asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata fukki fan ak juróom ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak juróom bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ci tere wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw fukki fan ak juróom ci weer wu nekk dees ci yeggale ab say dees ci tukki ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne laajoon naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan ñaan la ñuy wax ci guddig leelatul qadr yonente bi tontu ko ne ko del wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadis bi at-Tirmidi nettali na ko waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h52 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar tisbaar 13h40 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili takkusaan 16h40 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili timis 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili gee 20h31 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp bi 5h44 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent waxtu dog bi 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili jant bi dana fenk 7h09 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili di soo 19h16 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin